أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi saidin alxudri radiallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal afdalu aljihaadi kalimatu adlin inda sultaanin jaa'ir rawahu abu daawuda wa tirmisi wa qaala xadisun xasan abu saidin alxudri yàlla na yàlla dolli ko ngërëm jëleen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi wax ne afdalul jihaad gën ji jihaad wax ne bokk na ci jihaad ji gën ci jihaad yi kalimatu adlin baatu maandu inda sultaanin jaa'ir fa buur bu jeng ci xeeti jihaad yi bokk na ci ci gën kàddu dëgg goo xam ne wax nga ko buur bu jeng kilifa goo xam ne tegul ci yoon nga wax ko dëgg ba mu jaar fa nga xam ne fa la war a jaar mu tegu ci yoon loolee nag bokk yi day lu jafe ndax amaana nekk ak kilifa nekk ak buur doo ko ñemee wax dëgg ngir lan xëy na soo ko waxee dëgg rek lu ne mën la caa fekk ci loo xam ne xëy na mën nga ko xañ sa bopp dootu ko amati ak loo xam ne mën naa dal sa kaw ngir kàddu yooyu nga koy wax ba tax amaana di su ko ñeme ay ma nga xam ne loolu lépp bàyyi woo ko xel la nga bàyyi xel dal mooy dëgg te it dëgg moom ko ne warees na koo wax rawat na koo xam ne dafa jeng jaar fu mu warta jaar da ngay ànd ak moom waa nag nga xam loolee wax ko kàddu dëgg bu buur boobee moom it loolee nga xam ne maa nga ci ne woon mu mën a wëlbati ko wàtte ko ci yoon loolee kat lu kawe la lu màggal lu rëy la kon daal bokk na ci xeeti jihaad ji ci gën mooy nga wax dëgg ab buur boo xam ne dafa jeng ngir mu jaar fa mu war a jaar yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh